mu ne xusnul xuluq mooy bastul wajhi wa bazlun nada wa kafful ada. xasanul basri moom nee na rafet jikko mooy tàllalu kër kanam, da ngay ubbi sa kanam yeetal ko, doon koo xam ne da ngay am bashasatul wajhi, waaye doo doon koo xam ne da ngay fas kanam rek tëj kanam. loolu bokkul ci rafet jikko. da ngay ubbi sa kanam ndax nit ñi man la ñeme di mën a jëflanteeg yow. nee na ba tey rafet jikko mooy bazlun nada, da ngay doon koo xam ne da ngay yulli ak tab, loo am man koo bokk ak nit ñi. nee na ba tey rafet jikko mooy kaful aza, di fekk lor walis nit ñi, fexeel ba lor du bàyyeekoo ci yow di dem ci benn mbindeef. Abdullah ibnul Mubarak moom nee na rafet jikko xusnul xuluq fi salaasi xisaal: ijtinaabul maxaarimi wa talabul xalaali wa tawsiatu ala al iyal. nee na rafet jikko ci ñett yi lay amee: da ngay teet lu yàlla xaraamal, di sàkku lu dagan, di yaatal ci njaboot gi, doon koo xam ne da ngay jëflanteeg sa njaboot, nekk ak ñoom ci gën ca rafeti nekkin, la war yëpp nga di ko def. am na keneen koo xam ne moom nee na xusnul xuluq mooy an yakuna min annaasi qariba wa fi ma baynahum gariba. nee na rafet jikko mooy da ngay nekk koo xam ne da ngay jege nit ñi, di jëflanteeg ñoom, waaye la nga xam ne moom lañ yor nga doon koo xam ne doo ko jege. moom daal loo am rek man koo bokk ak nit ñi, la ñu yor nga bàyyee leen ko. am na beneen boroom xam-xam buy firi xusnul xuluq, moom nee na xusnul xuluq mooy kafful ada wa ihtimaalul mu'min. nee na da ngay fekk lor walis nit ñi, fexeel daal ba doo lor kenn, waaye itam waxtimaalul mu'min nga doon koo xam ne da ngay nangoo yenu lori mindeef yi. na nga fexe ba lor du bàyyeekoo ci yow di dem ci benn mindeef, waaye nag lor gu mën a bàyyeekoo ci keneen nga gàddu ko, bañ a doon koo xam ne nag da ngay fayu. fa tabarakallahu rafet jikko nekk loo xam ne lu am solo la, ndax moom la yàlla tagge woon yenentam sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. nee na ko yow daal yaay borom jikko ju màgg ji. te loolu xuluqul azim googu mooy li alquran lamboo. fa tabarakallahu ci ay ndigle ak i tere. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu alquran digle moo ci man, lépp lu alquran tere moo ko gën a mën a sori ñëpp. moo tax bañ laajee sayyidatna Aïcha radiyallahu taala anha ne ko lan moo doon jikkoy yonent bi, mu ne jikkoom moo doon alquran. daal di jàng qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'un ba fukki aaya ya mat. fa tabarakallahu yàlla digal nab yenentam ci mu taqoo ak jikko yu rafet ya ca aaya ba: idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. nee na ko woon na nga jëñe li nga xam ne mooy li gën a rafet. bu nit defee lu ñaaw daal jëmee ci yow, yow defal lu rafet jëmee ca moom. nee na ko loolu boo koy def dana dem ba ki nga xam ne sab noon la sax dana dem ba mujj soppeeku ab xarit. te jikko yu rafet yi ki ko taqoo kooku aljannam leer na, ndax buur bi tabaraka wa taala nee na woon: wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu u'iddat lilmuttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس
wallahu yuhibbul muhsinin nee na woon na ngeen njëkkante jëm ci njéggal ak seen borom na ngeen njëkkante aljanna ja nga xam ne yaatuwaayu aljanna ja toll na ni asamaani juróom-ñaar ak suuf nee na aljanna jooju maa ngi ko waajalal ñi nga xam ne ñoo di woy ragal ñe yàlla ñan ñoo di woy ragal ñe yàlla mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépassé ci waxtu yomb-yomb ak waxtu jafe-jafe buñ amee daan joxe buñ amul it daan jéem fa tabarakallahu mu ne ñooy ña nga xam ne dañuy nëbbu mer ñooy ña nga xam ne dañuy baal nit ñi buñ leen tooñee ndax yàlla bëgg na ña nga xam ne ñoo di way rafetal ya moo tax ñu nettali nee nañ Zeynul Abidin bis day jàpp jaamam di ko sottil ndox yàggul dara far satala gi nga xam ne moom la ko doon sottilee satala gi daal di daanu dal ci tànkam ya mu daal di dagg di nàcc mu siggi jàkkarloog moom jaam bi daal di ne ko wal kaazimina al ghayza yàlla de mu ngi tagg ñi nga xam ne dañuy nëbbu mer mu ne ko kazamtu ghayzi nëbbu naa sama mer mu ne ko wal aafina anin naasi yàlla de mu ngi tagg ñi nga xam ne bu ñu leen tooñee ñu jéggale mu ne ko afawtu ank jéggal naa la mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinin yàlla de bëgg na ñi nga xam ne ñoo di way rafetal ya mu ne ko gorel naa la te borom bi tabaraka wa taala dafa yónni yenentam sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw matal li nga xam ne moo di tedd ngay jikko yi comme nim ko waxee moom yenentu bi ci hadis nee na innama bu'istu li utammima makarim al axlaq nee na man yàlla daf ma yónni ngir ma ñëw matal tedd ngay jikko yi leeral na moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel li nga xam ne jikko yu rafet yi am nañ ko ci ay ahadis yoo xam ne yu bëri la mu ne ma min shay'in fi l mizani asqalu min husnil xuluq nee na amul dara loo xam ne daañ ko teg ca balance bi nga xam ne moom la yàlla di peese jëfi jaam yi ëllëg lu gën a diis jikko ju rafet fa tabarakallahu wax na ci hadis ba tey nee na al bir wa husnul xuluq nee na rafet jikko daal moo di mbaax te innal abrara la fi naim way baax ya ñi nga xam ne daal ñoo di borom baax ya ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy dëkkee xéwalu yàlla ga ëllëg te moo di aljanna wax na moom yenentu bi ci hadis ba tey nee na akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa nee na way gëm yi daal ki si gën a mat ngëm yàlla mooy ki si gën a rafet jikko wax na ba tey moom yenentu bi nee na inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum axlaqa nee na ki nga xam ne daal moom laa gën a sopp ki nga xam ne daal ëllëg yawmal qiyam moo may gën a jege si jotaay mooy ki gën a rafet jikko ci yéen kon rafet jikko mbokk yi am na solo laaj nañ ko moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëf yi bana ci gën mu ne jëf yi daal bi si gën mooy rafet jikko laaj nañ ko ba tey ne ko daal lan mooy li nga xam ne mooy li gën a bëri mën a dugal nit ki aljanna mu ne taqwallahi wa husnul xuluq ragal yàlla ak rafet jikko ñaar yi daal ñoo gën a gaaw ci mën a dugal nit ki aljanna wax na ba tey nee na inna al abda la yablugu bi husni xuluqihi azima darajati al axira wa sharafa al manazili wa innahu la daifu al ibada sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dana jotee ci rafet jikkom daraja yu màgg ca yawmal qiyam dana jotee it ca rafet jikkom kër yu tedd ya sa aljanna nga xam ne ay pale yu kawe lay am ëllëg sa aljanna yooyu yëpp dana ko jotee ci rafet jikkom te fekk sax moom jaamu yàllam bëri wutoon waaye jikkoom ju rafet moo ko may loolu